45 minutes chrono di émission buy dalal ay politiciens ay kilifa diine ay leader di amee fii ci Thiénaba TV émission boobu la ki leen koy defal mooy Moussa Ndiambe Gueye dangeen ko xaar chaque dimanche bu 21h jotee fii ci Thiénaba TV. 45 minutes chrono seen émission bi nga xam ne moom ngeen di xaar dimanche bu nekk tey ñu ñëwaat ak yéen ak beneen invité mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV nuyoo bi ñu ci jiital kilifa yi di ko teg ci loxol Baye Serigne Assane Seck xalif général bu Thiénaba mu yóbbaale leen ñu géew xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa yi nga xamee ni ñu ngi seetaan 45 minutes chrono. Comme ni ñu leen ko diggee woon tey ci dimanche ji le 3 septembre 2023 ñu ñëw ak yéen ak beneen invité tey nag ñu dalal monsieur Moussa Diop monsieur Moussa Diop di président GIE des ressortissants et commerçants sénégalais de la sous-région macha allah ci loolu la ñu war a waxtaanee mu nekk nag doomu Thiénaba macha allah nekk nit koo xam ni actif la waaye nit koo xam ni day liggéey lu am solo ci réew mi Moussa ñu ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoog téléspectateur. bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum yéen waa Thiénaba TV. leen nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi. xalif général Baye Assane Seck. chef de village Sey Ñaana Seck. ak les autorités locales. le sous-préfet. de l'arrondissement de Thiénaba. le maire de Thiénaba monsieur Talla Diagne. ak chef de village bu Kër Maysa. macha allah mu nekk nuyoo bu am solo kon dégg ngeen ko. nuyoo bu yaatu ndax nuyu na kilifa diine Baye Serigne Assane jaar ci moom nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi waaye nuyu autorité administrative yi nekk ci réew mi yi nekk ci localité bi teg ko ci jaar ci chef de village bu Kër Maysa gi nga xam ni foofa la yeewoo muy Baye Maysa Diop ak ñi mu àndal ci liggéey bi ak waa ñaaneen yëpp bàyyi wuñu leen ñu ngi leen di bàyyi xel waaye nuyu tamit Serigne Alsane Niana Seck chef du village bu Thiénaba ak monsieur le maire Talla Diagne premier magistrat de la commune xam naa ci moom la ñuy jaar tamit nuyu rek le sous-préfet monsieur Babacar Wade mu jàllaleel ñu nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall monsieur Moussa Diop président GIE des ressortissants et commerçants sénégalais de la sous-région dafa mel ni grade boobu moo tax ñu invité la tey dalal la fii ci Thiénaba TV waaye bala ñoo dugg foofu proprement dit da nga ñuy defal sa portrait kan mooy Moussa Diop en tant que tel fan la juddoo fu mu jaar ci njàng ak fan la jaar ba tey loolu ñu tudd léegi ci présentation muy GIE bi tegu ci loxo. Moussa Diop doomu Kër Maysa la. mi ngi juddoo Kër Maysa. arrondissement Thiénaba. département Thiès région de Thiès. fi la juddoo fi la yaroo. fi la jànge ba am entrée en sixième. dem Xombol def fa sixième. dem Thiès CM bu ñuy wax CM Djibril Diaw. def fa cinquième ba am fa BFM. def lycée Malick Sy def fa seconde première. 16 mars 1997 lañ ngi arrêté suñu étude. dem nag dugg ci mbirum baana wala bu neexee ni commerce. macha allah loolu mooy jaar-jaaru monsieur Moussa Diop ginnaaw bi mu juddoo Kër Maysa muy commune bu Thiénaba arrondissement bu Thiénaba département bu Thiès. macha allah tey monsieur Moussa Diop commerçant baana comme ni nga ko waxee léegi baana googu fan nañ ko commencé ak ci lan la ñuy yëngutu ci wàllu baana. waaw baana maa ngi ko commencé en 97. comme ni ko ñëpp tàmbalee rek. booy tàmbali ci marché bi dañ naa la da nga yóbbu nangam. soo ko yóbboo yow boo demee xool marché bi di nga xam ne lii boo ci duggee génn ci. ñun bi ñuy njëkk a départ li ñu njëkk a yóbbu Fuuta lañ ko yóbbu. géej la poisson sec moom lañ fa yóbbu njëkk a yóbbu bi ñu demee ba xool situation marché bi dugg ci légume di ko jëlee ay Mboro Dakar di ko yóbbu ci marché hebdomadaire Fouta yi marché hebdomadaire Fouta foo ci taxaw xam nañ kan mooy Moussa Diop ci loolu lañ nekk ci ba en 2010 lañ ñëw installé waat Thiès ubbi woon fa quincaillerie yi def ciment ak fer ba 2017 comme liggéey bee la gën a miin ñu arrêté ko dem fu ci mel ni Sikasso fekk fa nag muy international ñu fekk fa baana yëpp macha allah loolu moo sababu ñu dem ba créer GIE bi ñu dal ma ci macha allah mu nekk lu am solo kon mbokku téléspectateurs yi kooku la ñu dalal tey muy Moussa Diop nekk ndaw juddoo Thiénaba waaye jànge Thiénaba ba am benn niveau bi
waaye ginnaaw bi tamit mu dem di taaba muy di baana ba yàlla def tey mu dem ci sous-région bi di jaay ak di jënd. te Moussa Diop tey yow yaa jiite GIE des ressortissants et commerçants sénégalais de la sous-région GIE boobu mën nga ñu ko présenter nga defal ñu portrait GIE bi. effectivement. GIE bi ñu ngi ko créé le 5 mai 2022. li ñu ko créé nag mooy dañ doon am ay jafe-jafe. bu ñu jëlewaan suñu marchandise yi Nigéria Burkina ba Guinée sous région bi yëpp. heure bu ñu dédouané ba pare. dañ daan am ay jafe-jafe biir Sénégal. ci poste de contrôle douane yi. ak contrôle économique. booba nag ñun dañoo xamul. parce que bi ñu créé GIE bi ba dem ci autorité waxtaan ak ñoom. ñun dañoo nekkul woon ci suñuy droit. maanaam li ñu warloo woon ak douane. defuñu ko. loolu moo créé GIE bi. léegi nag bi suñu benn membre boo xamante ne marchandise dafa yàqu. ci yoon bi. mu def cri de cœur ci internet bi. ñun ñëpp ñu retrouvé wu parce que ku nekk problème boobu la doon dund. ñu ni lii li koy saafara. Moussa Diop en personne mënu ko saafara. ou bien le coordonnateur du GIE Cheikh Kassé mënu ko. ou bien le porte-parole Babacar Seck. ñun ñëpp dañuy booloo. ñu def ko benn GIE wala association. dëgg la bu ko defee ñu mën di dem ci autorité waxtaan ak ñoom. suñuy doléance ñu mën cee jàppale. loolu mooy sosu GIE bi. GIE bi loolu mooy sosu GIE bi kon bu ñu déggee. mooy ca bu njëkk ba ku nekk da nga daan jënd say marchandise rek di dem ci àll bi di jaay. mu mel ni àndandoo amul woon. manko tamit amul woon waaye teguñu woon dara loo xam ne ëllëg di ngeen mën a dem vers les autorités ñu défendre leen. dafa mel ni loolu la. effectivement tey bi ngeen demee ba yàlla def xel moomu ñëw fi ngeen dajaloo former GIE bi structuré ko. ñu jël ko teg ko ci teg la ci kaw nga jiite ko. ànd ak ay coordonnateur dégg nañ. ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom nga ci àndal. tey GIE boobu ban liggéey la nga xam ni liggéey na ko. lu ñu mën a yëkkati wax ko nga xam ne bu ñu ko tegee baaraam nit ñi dañ ko comprendre. GIE bi liggéey na lu bëree bëri. parce que depuis bi ñu ko créé ba léegi. bu ñu daan départ frontière. jëm Dakar. dinañ ñàkk xaalis bu bëri. léegi loolu ñu doon ñàkk. bu la neexee nga diviser ko par 3. un tiers bi la ñuy ñàkk. te loolu membre yi ci GIE bi yëpp ñun mën nañ ko seede. ku ci nekk day wax ni GIE bi moom moo tax ñu créé ko. ñu ngi ciy gis seen bopp daal dañ ci gis seen bopp bu baax a baax. par rapport ak ku nekk daan dem ak sa bopp. parce que bu njëkk amoo benn carnet adresse. ci benn autorité. maanaam bu ñu la téyewaan da nga daan taxaw rek lépp lu la doon teg da nga koy tegoo. boo taxawee ba mu sonn rek nga joxe daal dem. mais léegi suñ la jàppee am na fooy woote. soit nga woo président wala nga woo coordonnateur. ñun ñoo koy lijjanti ba nga dem sans problème. monsieur le président. dañuy ressortissants commerçants sénégalais de la sous-région. mu mel ni dégguñu ci ñi nga xam ne am na beneen rôle buñ ci joué mooy camionneurs yi. muy ñu yore wàllu transport ñi nga xam ne ñoo yore oto yi. ñooñu ci lañ bokk wala buñ ci bokkee ban relation ngeen am wala buñ ci bokkul tam ban relation ngeen am. non ñoom ci lañ bokk. parce que booy xool syndicat dafa am. ku ci mel ni kii Gora Xuma wala Diallo Niang. vraiment maa ngi leen nuyu au passage. dañuy liggéey bu rafet ñu ak ñoom. mais ñoom ci côté chauffeur la ñuy liggéey. mais ñun nag xam nga chauffeur moom mooy jël marchandise su commerçant. su ko xisee jël rek bokk na sa njaboot. ñun oto bi bu chargé marchandise rek ci GIE bi la bokk. ba keroog muy wàcc. bu chauffeur bi amee problème GIE bi day jël en charge bu oto bi amee problème GIE bi day jël en charge bu marchandise bi amee problème GIE bi day jël en charge. foofu la ñu am différence ak ñoom. tant que heure boo chargé suñu marchandise rek membre nga ci GIE bi. ba keroog bagage heure bu oto bi jëlee marchandise ku bokk ci GIE bi. rek moom nekk na seen suuf seen couverture. seen couverture bay waaw keroog muy wàcce bagage. loolu xam naa moo ñuy dugal fenn. mooy jamono yële dégg nañ ay camion yoo xam ni génn nañu Sénégal. am fa ay problème ay tolof-tolof. yooyu lan mooy waral loolu bala ñoo wax yan taxawaay lañ ci am lan moo koy waral souvent. camion yi maanaam zone bi ñuy dem. zone bu ñu interdire la. dañ koy tere. zone boobu dañ koy tere. maanaam boo génnee Burkina jëm Niger. am na zone bu ñuy tere yaadi si ñoo ko jël. d'ailleurs sax bi fa problème bi amee ambassadeur bi en personne. wax nañ ñu wax leen chauffeurs yi. ak commerçant yi ñu bàyyi zone boobu. ñun nag def nañ alerte boobu. xaw ma ñu ngi koy respecté wala respecté wuñ ko. mais autorités yi moom joxoon nañ ñu ni carrément nañ bàyyi zone boobu. parce que zone bu ñuy tere la.
macha allah bu ñu lu tax ñu indi question boobu mooy déggoo jamono ñu ko déggee. amoon na ay doomu Canaba. effectivement yoo xam ne ay chauffeur la ñu woon ci camion yooyu. dëgg la dëgg la. wax naa léegi ni ban message waxaat laajaat la aussi ne la ban taxawaay. ban taxawaay lañ ci am ba loola amee taxawaay ba lan la woon ci seen wàll yéen waa GIE. GIE bi moom bi mu ko yëgee li mu njëkk a def. ñu informer ñu ko dañoo fexee jot chauffeur yi. heureusement sax ki ma njëkk a jot ci chauffeur yi doomu Canaba la ñu koy wax Ibou Diagne. moom laa jot téléphone. di sama jarbaat. waaw di sa jarbaat waaw man ak yaayam ñu bokk benn papa. mi ngi noonu voilà mu ngi noonu. moom laa njëkk a jot téléphone waxtaan ak moom wax ma conditions yi ñu nekk. ñu xam ne ñii li ñu war a njëkk a def mooy lijjanti ñu lekk ba pare. ñu daal di leen GIE bi jël en charge yónnee leen xaalis. ñuy lekk. bi ñu paree ñu waxtaan ak autorités yi nekk foofu. mel ni ambassadeur bi. ñu ngi koy nuyu au passage taxaw na ci ak état du Sénégal. vraiment ku la defal lu baax da nga koy remercier. dëgg la parce que charge bi yëpp bi ñu demee ba répartir leen. keroog bi ñuy répartir dañoo mobiliser armée bi yëpp. ñoo dem jëli leen bi ñu leen indee ba Ouagadougou. ñu jël leen kër spécial lañ leen jëlal état bee ko jël en charge. pour une semaine. pare daggal leen billet ñu ñëw ba aéroport. GIE bi tamit topp leen ba nit ñëwee aéroport ñu ànd ñun ñoo leen recevoir. génne leen bi ñu ñëw génne tamit état bi ku nekk yëkkati na benn enveloppe jox la ko. muy chauffeur muy apprenti. pour ñu passer ko dem seen kër. macha allah mais GIE bi moom lim ci mën lépp parce que def nañ ci ay conférence de presse. avec en compagnie avec les syndicat des transporteurs. Goro Xumo et représentant de Diallo Niang. ñu koy wax Ibrahima Sidi doomu Kër Madar. ñoo ñëpp vraiment liggéey nañ ci liggéey bu rafet. ba ñu ñëw ci jàmm ak salaam ci seen famille. mu nekk lu am solo beneen bi mooy jamono yee passé tamit déggoon nañ ci jéeya bu am ci suñuy gëstu benn doomu waa Touba ku ñuy wax Dame Ndiaye faatu na ci diggante yaakaar naa Mali ak Côte d'Ivoire. est-ce que information boobu am nga ko wala boo ko amee looñ ci mën a leeral. Dame Ndiaye ou bien Dame Diatara. Dame Diatara. waaw Dame Diatara. waaw Dame Diatara effectivement kooku Sierra Leone la gaañoo. ñaari cas la kon. parce que Dame Ndiaye am na. Dame Ndiaye waaw Dame Ndiaye boobu je ne sais pas. waaw Dame Diatara. looñ ciy wax. waaw Dame Diatara bi mu gaañoo Sierra Leone moom tamit GIE bi li mu ci mën lépp def nañ ko ba fexe nañ ba corps bi ñëw Touba. macha allah mu nekk lu am solo léegi foofu noonu laaj na nag sensibilisation. ndax comme daf ci am ay zones yoo xam ni. dañ koy tere. zone danger est-ce que GIE bi en tant que tel en collaboration ak ñi nga xam ni ñoo syndicat transporteurs yi. ñu ngi lëkkaloo di ci def sensibilisation bu mag à travers médias yi wala sensibilisation ci beneen fànn mooy ay forum wala ay jataay yoo xam ni dañuy informer chauffeurs yi est-ce que loolu liggéey boobu tamit mu ngi am ni mu war a. liggéey boobu ñu ngi ci mais yombul. parce que foofu boo waxee transporteur ñu ne yabaluma benn chauffeur bu fa dem. chauffeur yi ñooy jëlal seen bopp en responsabilité pour dem fa. mais bu ñu sañoon chaque jour dañ leen koy wax man ku ma ci jokkoon muy samay rak muy ñeneen. dama leen def zone boobu bàyyi leen ko. zone boo xam dañ koy tere sa oto bu fa tàkkee yow mënoo fexe ba oto bi ñëwaat marchandise ma fa nga koy bàyyi lépp fa nga koy bàyyi. zone boobu alalu àdduna moom jaru ko. chaque fois loolu lañ leen di sensibiliser. information wala ñu may la benn moment boo xam ne dinañ profité ci occasion bi. nga yëkkati am message jëmale ko ci responsabilité parentale mooy parents yi en tant que tel mooy parce que chauffeurs yi am na ñuy waajur. chauffeurs yi am na ñuy patron. waaye chauffeurs yi tamit ay responsable lañ. tey message bi boo ko doon yëkkati jëmee ko ci ñu war a bàyyi zone yi ñu interdire. wala ñu gën a rataxal seen liggéey message boobu lan lay nekk. message bi maanaam dafa yombul. pour ñu tere leen carrément ndax li tax mooy parents yi. daanaka booy xool chauffeur ñi ci dëkk ñi nga xamante ni seen i parents ci ville lañ dëkk bariwul ñu ci bëri ci village lañ dëkk. dëgg la seen parents yi xamuñu li xew ci àll bi waaw. seen patron yi nag nañ ko xam patron boo ci waxal mu ne man yabaluma ko. moo jël responsabilité am dem. mais parents yi daal la ñuy informer ñu xamal seen i doom ni leen fi ñuy dem zone Niger bi zone bu danger la bu ñu leen mënee wax ñu toog nañ toog d'ailleurs nii ma lay waxee ni yow am na ñoo xamante ni biñ tabaskee ba pare lañ dem ñoo xamante ni fii lañ dëkk ñii tubaagee lañ dëkk ñii dëkk Canaba. ña ngi fa ba léegi mënuñoo dem mënuñoo dikk. dañoo tagateem bi foofu tabaski ba léegi. ndax lan. ndax mënuñoo parce que foofu boo fay dugg convoi moo lay dugal. ok. sooy génn convoi lay génne. te ñoom dañoo tal seen sécurité fi mu toll nii. ak problème bi am Niger coup d'état bi. loolu lépp talatuñ ko pour convoyer kenn muy génn ak muy dugg. fi mu toll nii ñoom ña nga fa tagateem bi. lépp ngir xañ na dëgër bopp xanaa dafa am lu ci nekk xanaa dafa am koom bu ci nekk ay risque ndax des fois buñ zone yoo xam ne zone risquée la nit ki bu fekkee ña ngi ko koy tere ba pare mu dëgër bopp xanaa dafa am
dama jàpp ni man dañ ciy gis seen bopp. waaw xañ na moo tax mu jaral leen loolu. waaw mais buñ ci gisuloon seen bopp moom duñ fa dem. macha allah mu nekk lu am solo kon téléspectateur u Thiénaba TV yow mi ñuy topp ci 45 minutes chrono may wax ni saison 2 nekk ñaareelu émission ñu dalal ci suñu mbokk suñu xarit macha allah muy monsieur Moussa Diop nekk président du GIE des ressortissants et commerçants sénégalais de la sous-région maanaam mu nekk kuréel goo xam ni wax na ko ci biir waxam ñu ngi ko créé le 5 mai 2022 boobaak léegi nag. mu ngi liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la tey monsieur le président GIE bi 2022 lañ ko créé muy 5 mai yaakaar naa ni war naa am at ak ay quelques weer ak ay weer kon mën naa wax ni GIE bi yàggagul noonu mais est-ce que mën nañoo wax bilan à mi-parcours mooy diggante bi ñu ko créé ak léegi yan jéego la seqi lan ak lan la defagul lu ñu mën a teg baaraam. lu ñu mën a teg baaraam mooy def na fi benn colloque boo xamante ni colloque bu mucc ayib la autorité yi ba semaine bii passé def nañ benn tournée nationale autorité bu ñu dem ñu ngi ñuy félicité ci loolu parce que jàpp nañ c'est une première bu ma yaboo ni ma ni ñun atteindre suñu objectif ndax c'est une première lii musul am ba baana sosoo ba léegi am na ñu bëri ñoo xam créé nañ ko yàlla dogal na sottiwul ci suñu loxo la jaare ba agsi fii de toutes les façons li ñu mën a wax comme bilan mooy membre boo gis boo defoon rek micro-trottoir gis na boppam ci GIE bi te yamuñu ci oto yi jaar ci frontière bi ñu ci gis suñu bopp di bañ cee ñàkk xaalis bari ba keroog ñuy agsi mais mbirum social tamit dañ ciy dox bépp membre boo xamante ni feebar na GIE bi day taxaw ku am mbokk mu wàññeeku GIE bi day taxaw lépp loo xamante ni daal day jëmale membre yi ci nekk ci GIE bi kanam ñu ngi ci te suñu objectif romb na foofu nag parce que am nañ yeneen xalaat yoo xamante ni ñu ngi koy xalaat pour GIE bi dépasser fii yëpp macha allah liñ naan waxtaan na ku dégg moo am na solo xalaat yooyu mooy perspective moo ci tegu woon mooy ginnaaw boo ñu defalee bilan yan résultat ngeen defagul bi ngeen sosoo ak léegi laaj bi ci doon teg rek muy relance bi mooy fan ngeen jëm perspective yi ak programme bi tey donte am ngeen at ak ay weer fan ngeen teg seen bët fi ñu teg seen bët moom ñu ngi def ay étude de projet parce que bëgg nañ GIE bi am ay activité boppam yoo xamante ni da koy jural loo xamante ni day demaat ci membre GIE bi GIE bi mi ngi xalaat yu bëree bëri ba ci banque sax GIE bi mi ngi koy xalaat yooyu yëpp ba membre boo xamante ni mi ngi ci GIE bi bu bëggee liggéey bu ñëwee GIE bi jox ko xaalis mu dem liggéey après mu ñëw rembourser GIE macha allah yooyu daal bokk nañ ci projet yi nga xam ne am nañ ko mandat bi ñu jox nag pour 2 ans la su fekkee ni renouveler nañ ko baax na bu ñu ko renouveler képp ku mën doon dañuy ànd ak moom liggéey mais suñu yéene boobaa dañ koy wax buñ ko matalewul wax ko ni ko fii lañ bëggoon a yóbbu GIE bi bëgg nañ la cee jàppale nga continuer. macha allah président GIE bi naka lay dundee lan lay dundee lan parce que buñ ne GIE ngeen am programme yooyu projeté xaj na sax bay créer ay banque kon normalement GIE bi mu ngi am ay fonds mu ngi am ay entrée naka lay dundee ñu dugg ci finance bi. waaw finance bi GIE bi moom ni muy dundee dañoo am ay représentants ci frontières yi fu ci mel ni frontière Linkri fi suñu camion di jaar Linkri mooy zone Tamba jëm Guinée ak frontière Kidira ak Moussala bu oto boo xamante ni dafa bokk ci GIE bi bu ñëwee dafa am benn ticket bu ñu koy jox boo xam ne dafay am lu mu fay bàyyi ticket bi dafa am lu muy joxe ñu jox ko ticket bi ticket boobu nag ñun loolu la ñuy collecté moom mooy doon liy dundal GIE bi parce que am na membre yu ci nekk am na budget de fonctionnement boo xamante ni chaque mois dañ koy génne man dañ may fay yeneen membres yi nga xamante ni presque 11 personnes y compris leur adjoint dañ ci am luñ ci am chaque mois ñu dàmpe leen ko est-ce que ba pare am na lu ñu tamit yaxanal loo xamante ni chaque 1 mois wala 2 mois trésorier dina ko dugal ci compte bi macha allah mu nekkoon daal mën nañu wax ni GIE bu structuré la boo xam ni ñi ciy liggéey ñi ko jiite liggéeyuñu neen mais ñu ngi liggéey waaye ñu ngi leen di dàmp effectivement mooy loolu nga wax léegi waaye beneen bi mooy tey GIE bi ci boppam par exemple xam naa nee nga banque waaye sax man doon naa wax pourquoi pas assurance parce que yooyu yëpp ci la bokk ndax wax nga ma sàng bagage yoo xam ne dañ koy jënd yenn saa yi mën naa yàqu donc assurance tamit doon na nekk lu am solo mais tey par exemple assurance chambre froide station loolu lépp ñu ngi koy envisager macha allah mu nekk lu am solo kon ñu delluwaat rek jaajëfal mbokku téléspectateurs yi ànd ak ñun di leen fàttali ni ñu ngi dalal
monsieur le président Moussa Diop mi nga xam ni moo jiite GIE ressortissants ak commerçants sénégalais de la sous-région macha allah muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la GIE boobu nag ñu créé ko le 5 mai 2022. Donc Moussa Diop nekk premier président bi yaakaar naa ne effectivement mu nekk sa premier mandat. 2 ans. 2 ans bu jeexee ñu renouveler ko. xam naa dañuy ñaan. ñun waa Thiénaba TV ni ñu renouveler ko delloowaat la ca ndax doomu Thiénaba nga te buñ doon watee ñun moom yow la ñuy woteel macha allah donte yeneen ñi tamit gis naa ñëw nañ ci forum boobu gis na ni ñu nekkee ak yow mu nekk complicité boo xam ni complicité bu am solo la vraiment xam naa du ñàkk suñu réalisateur image yu forum boobu sax peut-être ñu jàllale ko ngeen koy seetaan en même temps tudd nañ ko ci te image yi ñu ngi fi ndax Thiénaba TV am na collaboration bu mu collaboré woon ak GIE bi ba liggéey fa liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la tey Baye Moussa GIE bi commerce dañ ko ciy tudd lu bari muy baatu baana dafa mel ni tey boo demee ci zone yu mel ni muy marché yu mel ni ay marché Pikine bi syndicat banana pomme yooyu da ngeen ci yëngatu wala ci yu tooy yi rek wala yu wow yi rek la GIE bi di yëngatu. non produit céréales waaw produit alimentaire waaw loolu la ñuy yëngatu bi tamit dem jëli la waaye yóbbu bokku ci non yóbbu bokku ci dem jëli la waaw dem jëli la kon dem jëndi indi ci Sénégal waaw dañuy importer waaw di importer ci sous-région bi ci sous-région Nigéria Burkina Côte d'Ivoire Guinée les 2 Guinée tout ça la ñuy jëlee bagage Baye Moussa est-ce que loolu wanewul ni kon Sénégal dafa amul lu muy war a génne di ko jaay effectivement waaw kon lépp Sénégal day importer mais exporté wul ci wàllu woowu exporté wul ci wàllu woowu waaw loolu nag aussi mu nekkaat loo xam am njàngat boo xam ni dañ ko ci war a jàngat bu baax question wala virage GIE bi nga xam ni mooy yëngatu ci wàllu commerce nekk biir Sénégal ak Sénégal ni muy yëngutoo ci wàllu politique GIE boobu dafa apolitique wala GIE boobu day yëngatu ci wàllu politique GIE boobu dafa apolitique dafa apolitique parce que bañ nañ ko ba GIE bi dafa am groupe WhatsApp bu apolitique na boole kook affaire tarixa tamit bokku ci parce que ku ci nekk am na loo gëm bañ nañ ko ba dafa am police police de sécurité quelqu'un koo xam dañ koo namee comme commissaire de sécurité bépp photo kenn du ko ci dugal ci groupe WhatsApp bi sëriñ kenn du ko ci dugal parce que affilié wul ci benn tarixa affilié wul ci benn parti politique il est apolitique liggéey daal moo leen boole liggéey rek moo ñu boole ñàkk jariñu mais est-ce que gars yi duñ leen politiciens yi muy parti politique yi donte apolitique na tënk ngeen ko ci ay charte est-ce que amul ay difficulté par rapport ak parti politique yi ak jamono bi fi mu toll amul gars yi waruñu leen non waruñu leen parce que instant bi comme li ma la wax rek waaw GIE bi ci 1 an 6 mois lay toll waaw peut-être xañ na comme à travers vous nit ñi dinañ ko gën a xam parce que d'après colloque bi la ko ñu ko bëri commencé xam nii ni tamit bu ñu jógee ci yu mel nii day tax ñu gën koo xam ba tax na kenn moom côté waayuñu pour di ñu dugal ci affaire politique mais Moussa Diop du waxuma président Moussa Diop de Moussa Diop laa wax Moussa Diop dëkk Kër Maysa dëkk commune u Thiénaba moom dafa apolitique wala Moussa mën naa dugg ci politique ëllëg waaw xam nga dans la vie moom on dit pas jamais mais politique moom duggaguñ ci wax dëgg yàlla mais ëllëg nag luy am moom yàlla rek moo xam mais nii ni moom dugguñ ci politique vraiment macha allah am naa question piège la woon waaw pour laalaale tuuti sa ki la gunge muy Ablaye Diaw moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax macha allah am na ay taxawaay ci gox bi dëgg la te suñu frère la nit ku baax la bu ñu dellu siwaatee nag ci plateau bi mooy Moussa Thiénaba la dëkk wax naa ko léegi effectivement GIE bi ci boppam ndax nit bu dee jógee ci ab gox dem di liggéey bi dem ba national ba dax dugg ci sous-région bi lan la ci Thiénaba di xaar Thiénaba nag su ma ko waxee mooy jeunesse su Thiénaba d'une manière générale Kër Maysa Thiénaba Seck Touba Gueye ak commune bi yëpp lan la ci orientation ban ngay joxe lan la ci Thiénaba di xaar ci lu war a génn muy ressource boo xam ni dafa war a génn ci GIE bi dugg ci Thiénaba wala chauffeur yi nga xam ni wala commerçant yu ndaw yi nekk Thiénaba est-ce que Moussa mu ngi leen di jéem a organiser pour sax expérience bi mu am mu mën koo wàcce ci ñoom non loolu moom defaguñ ko mais mi ngi suñu xel GIE bi moom bay ba ma ni Thiénaba ak Thiès liñ ci gagné benn région gagné wu ko ci parce que membre yi fii la gën a néewee
moom lay wax toujours di ko wax ñeneen di ko wax réunion membre yi bokk GIE bi Thiès ñoo ci gën a néew ñun matuñu 5 maa fi dëkk ak le trésorier ak quelques membres vice président d'organisation. an sa waa ji ah c'est Babacar Seck. Babacar c'est le Seck président d'organisation. voilà ok Babacar lay wax. oui il est de Rufisque oui. waaw ñu ngi koy def clin d'œil Babacar. d'accord ñu ngi koy def clin d'œil. ñooy loolu daal. moom moo tax xam ni Thiès moom desee luñ tudd leen dara. ak Thiénaba. parce que GIE bi plus de 500 membres la. li ci ëpp béy ba mu ne Touba lañ dëkk ak Dakar. mais dañoo jël lépp concentré ko Thiès. kon xam nga ni bis bu projet yi ñuy mébét nii bis bu taxawee. Thiénaba ak Thiès dinañ ci gis seen bopp. muy jeunesse bi muy femme yi muy ñëpp. macha allah mu nekk lu am solo ñu ngi def clin d'œil Babacar Seck comme ni nga ko waxee Rufisque la dëkk. dañ ko ràññee rek ci seen forum boobu ñu defoon Thiès. effectivement ñu gis ne am na ci ay taxawaay te aussi delloo ngeen ko njukkal nag wax dëgg yàlla. ñu gis ko kon moom tam am na ay taxawaay. taxawaay yooyu nag xam naa waa GIE yëpp moom la ñu amee. Moussa Diop Thiénaba la dëkk. effectivement Kër Maysa la dëkk. effectivement am na responsabilité bu mag. responsabilité boo xam ni. responsabilité internationale effectivement. nekk doomu Thiénaba kilifa yi di la seetaan. tey looy xaar ci kilifa yi tey ci ñoom. waa kilifa yi li ñuy xaar ci ñoom ñu ñaanal ñu rek. ñu xam ni ñun ndaw lañ. lu ñu am Thiénaba lañ koy indi. Kër Maysa lañ koy indi. li ñu daan wax naan guddi Thiénaba wala juddu di Kër Maysa. ba tax na daal comme lii suñu borom da ko teg suñu loxo. ñu ñaanal ñu ci am réussite totale. ba ñi nga xamante ni ñooñu ko jox duñ ci am benn regret. waaw loolu daal la ñuy sàkk ci kilifa yi. macha allah waaw di sàkk ci ndaw yi tamit. ñu gëm liggéey. parce que ñun tamit vraiment comme ni ma la ko waxee rek suñuy at bariwul. mais li tax ñu bàyyi jàng pour dem pour daan suñu doole pour jàppale waajur yi la. mais tey ñi doon jàngal loolu kenn ëppuñ ci niveau. kenn daaxuñ cee jàng. mais dafa am position boo xam boo fa nekkee. il faut nga teel a dem rek soutenir sa famille. ñu topp ci yow nag nga fexe ba ñu réussir au moins. yàlla rek mooy réussir. mais li la war ci ñoom lépp rek nga def ko. macha allah yàlla muy message boo xam ni message sàkku ñaan la jëme ko ci kilifa yi. ak waajur yi. waaye message wu fonkaat wala daggiwaat ndaw ñi. ndax damay wax ni ba ngay génn. di dem di defi commerce. am na sax ñu naan lu tax àggalewul am njàngam. effectivement waaye booba la nekkoon ci xel mi mooy tekki damay wax ni njàng. du rek jàng pour toog ci bureau yi. effectivement waaye jàng la pour ubbeeku ci àdduna. pour foo mën a dem am fa responsabilité am fa niveau boo xam ne xaj na bu ñuy jiital. dinañ la jiital comme ni ñu la jiitalee. ci GIE bi. tey bu ñu dellusiwaatee Baye Moussa ci GIE bi wax nañu bilan GIE bi. donte bilan bi at ak lu topp la. li ñu defagul wax nañ tamit li ñu nisër. ci wàllu banque yeeg assurance ak yeneen. tey bu ñu ñëwaatee ci wàllu indiwaat ko ci au niveau de Thiénaba. mooy wax naa ko sànq Moussa Thiénaba la dëkk. wax naa ni Moussa lan la Thiénaba di xaar ci moom peut-être pour gën a leeral laaj boobu. mooy marchandise bu ñuy jëndee ca biti la. di ko indi kon ça veut dire que amul Sénégal. amul Sénégal effectivement. ñu koy yóbbu ci grande marché. grande marché Thiès oui partout dans les régions waaw mais Thiénaba est-ce que mën nañu am beneen xalaat boo xam ne bagage yooyu di ñëw mën nañ cee comp sax di ci indi ñu ci suñu bopp nag Moussa yow tamit. waaw bagage yi de moom day ñëw ba Thiès moom. waaw te waa Thiénaba Thiès lañ koy jël seen. waaw léegi nan lañ mën a defee ba ñun ñu ci suñu bopp. bagage yooyu dañuy organiser wu rek. waaw dafay jéem a organiser wu rek ñu xool ba bagage yi di ñëw mi ngi fiy ñëw sax moom. waaw Thiénaba gaar moom bagage yi mi ngi fay wàcc. ci fan. ci am na sama benn rakk bu fa nekk. waaw dama koy indil bagage yi ñu koy wax Issa Diop. Issa Diop waaw est-ce que mënuñoo ubbi fi benn boutique boo xam ne dañ naan Moussa Diop ak fi tijji sax. effectivement muy indi bagage yooyu. ñun ñu si mos njaween yaa ngi nii banaana bi soxla nañ ko. oui ah. non banaana moom liggéeyuñ ko. waaw ay orange mangue. waaw yooyu la ñuy liggéey ay madd. waaw torto mboq. gars yi lay seraan soxla nañ ko. voilà soxla nañ ko vraiment. soxla nañ ko gars yi la gunge itam soxla nañ ko. oui c'est ça. macha allah waaw xam nga souvent Thiénaba TV moom lu mu laal rek ne ci laalaale Thiénaba. dëgg la effectivement loolu moo tax laaj boobu ñu parce que bëgg soxla nañ ko nag. effectivement ndax soxna yi ñu ngi koy jënd di ko jaay. effectivement te dañuy dem ba Thiès. oui donc bu ñu fi ubbi woon benn boutique. effectivement wala bu fi Moussa ubbi woon benn boutique. fexe ba boutique boobu am fi. incha allah nga xam ne loolu nga lim. bu ñëwee xaj na camion andi na ko Thiès. ñu mën cee comp andi Thiénaba. effectivement dina demee noonu. loolu dina ci am solo. incha allah waaw loolu moom bu ma sañoon. dinañ fi toogaat beneen jour ñu ne lii de ci émission ba la génne woon. incha allah macha allah
Baye Moussa ñu ngi lay di la delluwaat jaajëfal la ci 40 invitation bi. invitation bi yombul ñu woo la nga ñëw waxtaan ci sa liggéey personnel. mais tey bu ñu dellusiwaatee dañuy dellusiwaat tuuti liggéey bi lan nga yan secret nga ñu ci mën a wax yoo xam ne xaj na miinuñu ko ba mën koo laaj waaye tey Moussa mën nañu ko wax ak aussi yan tolof tolof. ndax liggéey boo gis am na tolof tolof. yan tolof tolof. liggéey bi moom bari na tolof tolof. xañ na nag saafara ko moo yombul parce que liggéey moo amatul ci réew mi dañ koy sàkku ji bitim réew mais toujours dañuy bu ñu demee tamit li ñuy indi daanaka marché bi da ko dul attan loolu moo gën a nekk suñu problème te loolu nuñ koy organiser il faut autorités yi ñu jàpp lañ ci ndax buñ nee période gerte lañ nekk nii gerte buy doog a tàmbali macha allah mais suñ dawee 2 semaines 3 semaines marché bi loo am ñu jaay la gerte maanaam ñi ñëw ñëpp dañuy perte ñun daal problème boobu lañ gën a am marché bi day teel a saturé. day bari bagage. waaw day bari bagage. mais marché bi day saturé yéen indi bagage. ñu indi bagage loolu du ci ñàkk organisation. waaw aussi mais bu jógee ci yéen boobu nag problème boobu nag la ñu am moom. waaw problème boobu la ñu am. nan la ñuy organiser ba bagage yi di ñëw noo xamante ne lu yem lay doon ku nekk gis sa bopp. waaw yan dëkk en général ngeen di jëlee bagage Côte d'Ivoire Mali yan dëkk exact. maanaam période bu nekk marchandise fa muy jógee. waaw Mali day am période boo xam instant bi gerte gi Mali lañ koy jëlee ak pataas. gerte xott bi ñuy saaf nii. waaw Mali lañ koy jëlee mook pataas bi. ci kanam tuuti kaani gi Nigéria ak ñebbe. torto bi Côte d'Ivoire Burkina. bu dee son de blé bi ñu ngi koy jëlee Guinée. son de riz Guinée Bissau. waaw noonu lay demee. waaw ci dëkk bu nekk ak la mu am spécialité. waaw la mu am spécialité. mais foofu tamit dégguñu ci kon xam nga wax nañu sàng xam nga yooyu yëpp ñu ngi lim ay Guinée Bissau Mali. Côte d'Ivoire. mais néewuñu sax lenn dina génne Sénégal mais loolu. ñun de moom liy dugg lañu xam mais liy génn te frontière bi bu tëjoon rek 2 semaines dañuy am pénurie de produits alimentaires ou bien céréales. kon yow gisoo ni dara dina génn ñore Sénégal génn Sénégal ñu jaay ko gisoo ko. gisuma ko de néewoo amoo quoi mais da nga ko gis. waaw gisuma ko néew ma amul mais dama ko gisul. luy génn fii di dem gisuma ko. gisoo ko kon de Sénégal dafa mel ni dañoo bayatul. bu ñu bayat xañ na day yem ci réew mi. déet mais Moussa ñee ñu ngi bay. di consommer ba mu des. ñee moom bala ngaa xam mbay moom nga dem Mali ci ngay xam mbay ban valeur la am amul kër gooy dem te fekkoo bayewuñ nag gopp yi ñuy bayee ñoom. kër gooy dem te fekkoo fa tracteur amul. d'accord mbayum doole la ñuy bay. mbayum doole mbayum tracteur la ñuy bay. tolof yi wax nga ko sàng si biir kàddu. ma joxe ci benn mooy yenn saa yi da ngeen di ut bagage ñëw ba ci yoon mu yàqu. loolu wax ñu looñ ciy leeral yàqu na ban façon yàqu bagage day yàqu complètement ak bu yàqu aussi yéen est-ce que da ngeen koy assurer wala da ngeen di perte. non dañuy perte moom assurer moom amu ci bagage yi mi ngi yàqoo parfois bu camion bi paane. wala mu dee bagage boo xamante ni bu ko ndox laalee mu yàqu chauffeur bi baase wu ko loolu moom yàqu. chauffeur bi amu ci benn responsabilité. da ci am responsabilité moom. bu fekkee baase wu ko. ñu dem ba xam ni baase da ci am responsabilité. borom bu koy jot du ko jot ci nu yomb. mais Moussa en tant que président. est-ce que day déplacé wu di dem intervention ci réew yooyu wala ci frontière yooyu. da koy def wala bu ko dee def en général yan façon intervention lay def. intervention yi mooy par téléphone lay doon. par téléphone autorités yi yu bari dañoo am seen numéro. su fekkee jafe-jafe am na chauffeur bi day woote soit mu woo ma ticket bi ma la doon wax noonu. waaw sama numéro moo ci nekk wala numéro coordinateur. su ma jotul mu woo coordinateur. su ma jotee ma laaj ko lan moo xew mu wax ma ko. moo jot agent bi bu fekkee douanier la wala contrôle économique wax ak moom su fekkee déggoon nañ ci kàddu wala loo xamante ni moom informé na supérieur am ba pare ñu woo supérieur am mais intervention moom à tout niveau man maa koy def wala le coordinateur. waaw borom marchandise moom du woote. kon seeni action. tamit est-ce que dafay yem ci frontière terrestre yi. wala dafay àgg ba ci frontière aérienne yi ak aussi portières yi. mooy wàllu port ak yooyu est-ce que loolu tam seeni action daf fay àgg wala àggagul moom ci frontière terrestre yi la. mooy ci suuf si quoi. waaw ci frontière mais àggagul ci aéroport àggagul tamit ci port bi. non àggagul ci port bi. kon commerçant yi nga xam daal ñooy jaar ci frontière yi. ñooy jaar ci frontière di jël seen marchandise di ko teg ci ay camions. waaw ñooñu ñooy membre GIE bi. est-ce que da ngeen di lëkkaloo aussi ak ay transitaires wala da ngeen am ñu leen di représenter ci région yi yoo xam ni ci wàllu formalité yi. administratif yi ndax en général du ma wax chauffeur yëpp ñoo jàng. chauffeur yëpp ñoo mën a toppatoo ci wàllu administratif. est-ce que da ngeen di am. waaw dañuy lëkkaloo ak ay transfert parce que Kidira la ëpp li bagage yi jaar. bu dee 100 bagage yi 100% la 90 yëpp
auto frontière u Kidira la ñuy jaar. am nañ fa 5 maisons de transit. maanaam dañ nañ ko ba 5 maisons de transit mooy ay kër yoo xam ni. waaw ay transfert lañ. yow duñ la wax ni la transfert bi ngay dem mais 5 transit yooyu kenn nga ciy choisir. na nga ciy jël. duñ la jël rek nga dem yow dédouané. parce que transfert dañ leen a jox wax lu leer produit bu ñëwee laaj leen borom li mu yàpp ak poids bi ak lépp ngeen transité ko normal. pour ñu am bañ a am benn problème ci yoon bi. mais du yow da ngay ñëw rek dem ci douane bi daal dédouané kooku moom GIE bi accepté ko. beneen bi ma ci teg mooy GIE bi tamit nekkul ni ku ñëw rek dañ lay dugal ci GIE bi. maanaam. bu fekkoon ni comme monsieur Ablaye Diaw mii dafa bëgg a ñëw bokk GIE bi. dañuy def enquête de moralité ci moom. Ablaye Diaw fan la dëkk Ablaye Diaw lan lay liggéey est-ce que liggéey bi teg na ko ci yoon est-ce que auto camion mi ngi ci yeb loo xam ne li nga koy tere wuñ ko ba bureau bi d'accord ci ni ñoom xam nañ ko nga adhéré ñu doog laa. soo fautee une fois 2 fois. 3e fois dañ lay exclure. mais tey wax nga ko ndax frontière dafa garaaw. chargé bagage dafa garaaw. bu fekkee nit mu ngi chargé. nit ñi yemuñu. am na ñoo xam ni ñu ngi yàpp lu ñuy tere. effectivement. est-ce que tey GIE bi ñaanalu mu leen ko. mas nañ cee am ay gàllankoor par rapport ak loolu ay jafe-jafe. wala jafe-jafe yu mel noonu est-ce que yéen a ngi gis ñeneen di ko am. en tout cas ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. depuis bi GIE bi sosoo ba léegi mosuñoo am benn oto boo xamante ni. gis nañ ci lu ñuy tere. macha allah suñu borom dimbali nañ ci loolu moom. vraiment. macha allah loolu am na solo beneen bi ñuy waxaat mooy wax nga ko sàng sa biir kàddu nga ni GIE bi du n'importe qui lañ ci accepté. tey Ablaye Diaw moom nga jël exemple bu fekkoon ni dafa bëgg a jëw adhéré. modèle wala mode bi mu war a jaar wala yoon wi mu war a jaar ba adhéré ginnaaw enquête de moralité bi lan la war a def ginnaaw enquête de moralité bi. enquête de moralité après enquête de moralité ba ñu accepté ko. waaw day jënd carte de membre. su fekkee moo produit am day jaar frontière. day am ñun ñu ngi koy tuddee agrément de chargement. pour nga mën a dédouaner ci GIE bi. ba GIE bi dafa am ay kayiti boppam. ay DIPA boppam yoo xamante ni mi ngi ci frontière bi transfert yi moom lañ yor. soo ñëwee ci ngay dédouaner ñu koy wax déclaration d'importation produits alimentaires. GIE bi da ko am ci marchandise yi fay jaar yi yëpp. article yëpp. am nañ ko fa. dañ koy renouveler chaque 2 mois yóbbu échantillon ci seen direction bi Dakar. ñu xool ko ba xam ni produit yi mën na jaar ñu defal ñu DIPA bi. macha allah ci wàllu adhéré bi maanaam GIE bi ay sénégalais rek la donte sous région bi léegi la occupé. parce que keroog bi ñu ñëwee ci forum bi. maa ngi fa gis ay guinéens. yoo xam ni sax décoré nañ leen fa. effectivement gis fa ay maliens su ma juumul. yoo xam ni sax décoré nañ leen fa. kon bu ñu déggee mooy sous région bi ñoom doomu sous région bi am nañ sañ-sañ jël ay bagages kon indi ko comme ni ko sénégalais bi amee. waaw loolu ñu accords yooyu ñu ngi ko amoon depuis UMOA ou bien si je ne me trompe pas CEDEAO. ci lañ ko am moo tax réew yëpp benn lañ. parce que normalement carte d'identité bi nga yor fii carte d'identité CEDEAO lañ koy wax. ça veut dire que ni nga amee droit yóbbu marchandise Mali wala Burkina noonu la Burkina bi am droit di marchandise Sénégal. ay région yi dëkk yi ma la limal yëpp. ay am nañ fa ay membres. am ngeen ay membres ci dëkk yooyu. waaw ci dëkk yooyu waaw. macha allah mu nekk lu am solo kon ñu ngi jaajëfal téléspectateur bi ak internaute bi nga xamee ni mu ngi ñu topp boobaak léegi ci émission bi di 45 minutes chrono may wax ni tey ci dimanche yi 3 septembre 2023 ñu dalal suñu mbokk muy monsieur Moussa Diop di président GIE des ressortissants commerçants sénégalais de la sous-région dëkk fii Kër Maysa Ndiaké ci commune bu Thiénaba nekk koo xam ni wax na leen jaar-jaaram ci wàllu njàng ak fi mu jaar ba yàlla def tey ñu teg ko ci boppu lii di GIE bi mu nekk GIE boo xam ni dafa occupé sous région bi yëpp liggéey bu am solo ñu ngi koy jaajëful baax ci communication bi mu def ak ñun Baye Moussa xam naa ñu ngi si catu émission bi dañ lay bàyyi nga nuyoo bu fekkee am na ñoo war a def clin d'œil nga def leen clin d'œil ñu ñëw ci message bu mujj bi nga ko war a xam ni lancé nga ko jëmee ko ci GIE bi ak programme yi nga xamee ni GIE bi tamit peut-être am na ko jëmee ko ci anniversaire bi di ñëw wala jëmee ko ci ay programme ay jataay yoo xam ni war nañ ko def ñu may la occasion nga jàllale wala ko une bonne fois. waaw sant ak ngërëm bi ak nuyoo bi moom mi ngi jëm ci membre GIE bi yëpp. parce que occasion bu ñu ko amee ba ngeen invité nu ci casquette Moussa Diop. en tant que président du GIE nga ñu invité. moo tax dañuy remercier tous les membres du GIE. confiance bi ñu am ci ñun. ba def ñu président.
di nuyu membre yëpp. di wax ni Moussa moom comme li muy wax toujours rek. liggéey moo ma tax a jóg. pour GIE bi jëm ca kanam moo ma tax a jóg. léeg-léeg nag comme nit mbir bu ñu bëggee mu baax. il faut membre yi di werante ci seen biir. dëgg la parce que ñun. boo fekkee suñu réunion. am nañu ko fekkee sax ñoom ba xam dañuy tiit. parce que dañ naan ñii bu ñu paree duñu wax. waaw mais lépp bëgg mu baax. parce que ku nekk day wax sa xalaat. dëgg la li may wax toujours rek su ma gëndee benn débat ñu waxtaan ci damay nangul ku nekk mu wax xalaatam. lépp ngir mu baax rek lañ ci jublu. en tout cas nuyoo geeg cant gi yëpp rek maa ngi ko jëmale ci tous les membres du GIE. ak samay collaborateurs. ku ci mel ni le coordonnateur Kassé nga xamante ni doyen Kassé. bis ni ki tey ñi ngi war a soogi man ak moom. ci tournée nationale bi ñu doon def. di remercier tamit autorités yi. les chefs de subdivision douane. les DER. ak direction générale. ak les commissaires de contrôle économique. vraiment ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bu baax a baax. di ñu orienté. naan defe leen nii waxee leen nii. parce que boo gisee lii lépp am rek ñu doon dund jafe-jafe yu métti. ñàkkoon a xam. mais bi ñu xamee vraiment wàññeeku na bu baax a baax. mu nekk lu am solo tey GIE bi yan programme ñoo nekk ci kanamam. est-ce que am na lenn loo xam ne peut-être tënk ngeen ko ñu war koo def muy programme wala ñu ngi liggéey rek jëm assemblée générale. waaw ñu ngi liggéey rek jëm assemblée générale. loolu la bëgg daal membre bu ne. gis ci boppam. jafe-jafe bi baana doon dund ak commerçant. mu wàññeeku. te suñu borom mi ngi ciy dimbale. tey ku seetaanoon émission bi xañ na bëgg nekk en contact ak GIE bi wala président bi. ban contact nga koy jox. mu jokkoo ak yow xañ na bëgg naa adhérer ci GIE bi. wala bëgg naa am information yu gën a yaatu jëme ko ci GIE bi. ñu permettre la nga jox ko adresse. wala nga jox ko téléphone wala email. loo xam ne dina mën a jokkoo ak GIE bi. waaw GIE bi adresse am mi ngi nekk Thiès grande standing foofu la bureau bi nekk. ci derrière gare routière bi porte bu bees bi. station MK bi. ci ginnaawam noonu la nekk. am na numéro boppam boo xam ne numéro Moussa Diop numéro GIE bi la. 77. 185 42 51. moom boo ci wootee di nga jot. dafa am bureau quoi. ci bureau bi di nga jot information boobu. di nga jot information bi nga bëgg a jot yëpp. di nga ko am. di nga ko am. macha allah mu nekk lu am solo xam naa dernière laaj bi bala ñoo tontu mooy li nga xam ne mooy 45 minutes chrono ca Thiénaba TV instauré ko di ko yaatal. ci borom xam-xam yi yaatal ko ci doomi Thiénaba yi. ñi nga xam ni bari na ñuy saafonteeg ñoom waaye miinuñu leen xamuñu li ñuy def. tey lan mooy avis président Moussa Diop par rapport ak Thiénaba TV ak 45 minutes chrono. Thiénaba TV di ci kontaan rek. vraiment bu fekkoon nekkuloon fi ma dëkk sax. dama ciy kontaan waxuma la bi mu nekkee fi ma dëkk. parce que communication dafa am solo. te ku lay jàllaleel sa information. da nga ko war a sant gërëm ko. ñun li ñuy ñaanal kër gi. mu dem ba nekk une grande maison. lii nii xañ na mënuñu koo daw. c'est une première ici. mais xam naa day gën a law. dëgg la parce que responsabilité boo xam yàlla da ko teg suñu ndodd. ñu doon xaw a daw média bi mais am loo xam mënoo koo jiite di ko daw. am nañ benn membre dama koy cité turam El Hadj Fall. ma nga Bamako nii may waxee ak yow. chaque fois daf may wax ni ma Moussa message bi il faut nga dem ci média yi ñu jàllale ko. waaw loolu nag gën ñoo may fit yéen tamit gën ñoo may fit. ba tax na dinañ ci gën a def ay jéego. macha allah Thiénaba TV daal ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam rek. Thiénaba TV ca kaw ca kanam. yàlla na ko yàlla def. waaye yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax di la yàlla gën laa jàppale. amiin ci responsabilité bi nga am. Moussa soxna saa ngi lay seetaan de wala soxna yi. soxna yi ñu ngi may seetaan soxna yi. loo leen di wax soxna yi ñu ngi may seetaan ak waa kër gaag ak waa kër gaag. Baye Moussa Baye Maysa ñu ngi leen nuyu Baye Maysa Diop. waaw moom suñu xarit la. dëgg la waaw macha allah nit ku baax la. dëgg la di nuyu waa kër Maysa yëpp ñun ñëpp suñu xarit la. ñu permettre la aussi nga nuyu leen. waaw maa ngi nuyu soxna yi ak njaboot gi ak samay frère ak samay sœur. di nuyu sama yaay. suñu borom yàggal ko fi ca kanam ak kanam. amiin yaa rabbi. di ñaanal suñu waajuru góor yàlla xare ko àjjana. amiin waaw di ñaanal waa Thiénaba TV. comme ni ñu ko waxee rek. télé bi dem ca kaw. amiin ca kanam incha allah. amiin Moussa ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax macha allah di jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi. yi ànd ak ñun kon wax nañ leen ko tey 45 minutes chrono tey ci dimanche ñetti fan ci weeru septembre. 2023 mu nekk ñaareelu émission ci session 2 bi ñu dalaloon monsieur le président Moussa Diop di président GIE des ressortissants et commerçants
sénégalais de la sous-région mu nekk kuréel goo xam ni 5 mai 2022 lañ ko sos macha allah ñu ngi liggéey nag liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la kontaan nañ bu baax ci waxtaan wi yaatu na li ñu waroon a xam ci GIE bi xam nañ ko li ñu waroon a xam ci yow tamit bari na luñ ci xam macha allah xam naa di leen ñaanal di leen balwaax waaye di ànd ak suñu mbokk yi nga xamee ni tamit saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun di ñu seetaan ci thiénaba-tv.com macha allah soxna Tabara ànd nañoo ak moom ci suñu émission 45 minutes chrono bii passé collègue la ci Ousseynou Seck mi ñu dalaloon Djibril Dieng fidèle internaute Djibril ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ak Ada Fall ak Killa Boss waaw Killa Boss loolu binda ñu ngi koy jaajëfal ak internaute yi nga xam ne à travers partout dans le monde ñu ngi topp thiénaba-tv.com surtout nag di ànd ak ñun ci suñu émission 45 minutes chrono di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla gën a jàppale ba li ñuy yéene ci wàllu communication ci Thiénaba ñu def ko ñu ngi àndoon nag techniquement ak Alpha Ibrahima Sarr moo nekkoon ci régie bi macha allah di jaajëfal tamit ki nga xam ne mooy soxna Mami Diallo ci assistance bi jaajëfal Talla Sarr ci caméra bi ñu ngi àndoon nag ak Ablaye Diaw di président zone 10 moom moo la gunge di sa waay nekk koo xam ne aussi ku baax la di wax rek ni ko moom na xaar wàllam ci 45 minutes chrono incha allah dinañ ko jël bu ko defee rek activités yi muy dox ci dëkk bi yëpp ñu mën koo xam Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ñu dalaloon monsieur le président Moussa Diop beneen dimanche ak beneen invité fii ci 45 minutes chrono ànd ko ak waa Thiénaba TV. seen émission politique moo leen doon andil 45 minutes chrono di émission buy dalal ay politiciens ay kilifa diine ay leader di amee fii ci Thiénaba TV émission boobu la ki leen koy defal mooy Moussa Ndiame Gueye dangeen ko xaar chaque dimanche bu 21h jotee fii ci Thiénaba TV. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. gërëm leen yéen ci seen bopp yéen daje nañ fii ci benn ndaje man mi personnellement maa ngi lay suivre bu baax a baax yow personnellement yàgg na ci say émission 45 minutes chrono. def nga tout ba recevoir ñëpp loolu taxawaayu ndey ji seex la maanaam tëraayu ndey ji seex boo ko yemale ñëpp te loolu lañ lay diggal la la war moo ma war fii ma toog